ñaari boor yu am tey dañuy tàqale doxalin ak jàngal diine, dañuy tàqali ñaari mbir yooyu. kon mën nañ am njàngatu tafsir, mën nañ am tamit njàngat lu mel ni jàng xam-xamu islaam yu xóot, sori ci jàng bi, wut ay téere yu baax nekk di leen jàng, di ci wut xam-xam, ngeen toog di jàng ci téere yooyu di leen def seen bopp. yenn saay sunu yaay yi ñoo koy def, fàtte seen doom yi. seen yelleef bu njëkk mooy seen doom yi. xaar leen ma fàttali leen lu yéeme. Aïcha radiyallahu anha, ñun ñëpp xam nañ ne dafa jege woon lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam nañ tamit ni xadis yu bari ci Aïcha radiyallahu anha la jóge, ndax xelam dafa neexoon, dafa bari woon xam-xam. waaye am na benn mbir bu yéeme bi mu wax ci benn xadis bu gudd bu nekk ci Buxaari, ba ñu ko waxalee ñaawteef boobu taqal ko ba mu ci sonnee bëggoon a tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: wa ana jaariyatun xadisatu assin la aqra'u kasiran min alquran. dama jàng xaaj bii ci xadis bi dama waaru. Aïcha radiyallahu anha mu ne gune laa woon waxtu boobu, xamuma woon lu bari ci alxuraan. lan yow xamoo woon lu bari ci alxuraan? fukk ak juróom benn wala fukk ak juróom ñaari at ba alxuraan tàmbalee wàcc, lu ëpp xaaju alxuraan wàccoon na ba pare te xamoo lu bari ci alxuraan. loo doon def? yaay sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. lu tax? ndax dafa jàppoon di toppatoo këram, dafa amoon yeneen wareef, da daan def yeneen mbir, am ñu muy toppatoo yeneen liggéey. am na yeneen nit yu jàng alxuraan. léegi mu wax benn mbir bi mu jël ci saaru Yuusuf, lii wane ne yenn saaru Makka yi la xam. xalaat bi fii mooy dañoo foog ne nekk jullit dëgg mooy di jàng alxuraan rek, wut xam-xam rek, jàng rek. te ni ñuy gën a amee xam-xam ñuy gën a nekk jullit bu baax. xam-xam benn boor la, waaye xam-xam bi ci kaw la leen war a yóbbu. dafa am lu ko jiitu ba pare, te mooy doxalin, yelleef. ban xeetu doom ngeen? ban xeetu doom bu jigéen ngeen? ban xeetu jëkkër ngeen wala jabar? ban xeetu goro ngeen? ban xeetu nijaay ngeen? ban xeetu dëkkandoo ngeen? nan lay doxalee? ban xeetu mag wala rakk ngeen? yii ñooy diggante yi am solo. yooyu ñooy diggante yi. ndax yéen a ngi def seen wàll, ndax maa ngi def sama wàll. bu keneen di def lu bon, nan lay tontoo ñàkk xamam? ndax dama tàng, sama yoon nekkul ci ñaata téere laa jàng, wala sama baat neex na ci alxuraan. su dee sama xol dafay tàng saa su ne, kon dama am jafe-jafe ci sama doxalin. su ay kàddu yu ñaaw di génn sama gémmiñ, kon am naa jafe-jafe. su ma mënul dal, su may wax ay nit yu am ay jafe-jafe, kon nan la sama xam-xam bi yépp di njariñ? lan laa koy doyee bu yombee ci man may wax lu bon ci keneen ba pare ma ni déet waxuma dara, dëgg rek laay wax? lan la seen xam-xam bi yépp di njariñ? yooyu ñooy xeetu mbir yu yàq seen xuluq, seen doxalin.